أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم mbokk julit ñi ñu ngi leen nuyu di leen ziara te di leen ndokkel ci weer wi nga xamanteni weer wu tedd wi nga xamanteni mom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul don wax ni ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi la zilta dayfan kariman zahiran abadan bil qiraati taatin wa shadadi. Cheikh Ahmadou Bamba weeru koor gi da koo xamal dafay xamle ni weer wi gan la goo xamante ni daf ñoo gane si ñun jullit ñi waaye gan la goo xamante ni dafa am nuñ koy terale daal di wax ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. yow gan gi nga xamante ni booy ñëw da ngay ñëw ak say xéewal ñëw ak say mbégte waaye tamit doo ci yem ak say càkkuteef ak say xemmem loo mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak weer wi te xam ngeen ni weer wi xemmem loo bi ñuy xemmem loo ñëpp teg nañ seen bët mooy lan mooy bëgg yàlla topp yàlla jaamu yàlla di wax ne weer la goo xamante ni weeru ngëneel la waaye nag dafa am noo xamante ni noonu lañ koy toppee noonu lañ koy teralee moom weer gi nañ ko jàppee ni gan la gan nag liñ ci xam mooy teraanga kon weer gi nan lañ koy toppee nan lañ koy teralee Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne muhazziman bil qiraati taati wa shadadi. Suñ Bamba dafa wax ni weer la goo xamante ni ñu ngi koy toppee di ko teralee mooy jàng alquranu karim ndax Suñ Bamba dafa wax ni kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp ko xamante ni bëgg ngaa denc ci njàqare àdduna ak àllaaxira neen del jàng li nga xam mooy alquranu karim waaye doo ci yem képp koo xamante ni bëgg nga denc lépp loo xamante ni maanaam ak tiis la ak mbon goo xamante ni li koy tegee mooy àdduna gii neen del jàng alquranu karim waaye ku bëgg nag yërmande sunu borom subhanahu wa taala del jàng alquranu karim mu wax ne kon ñu ngi koy toppee ci jàng alquran waaye du ci yem ñu ngi koy toppee it ci li nga xamante ni mooy ak njub weer wi weer la ko xamante ni weeru njub la nga xam ne njub moom la sëñ Abdoulaat waxoon ni sëñ Abdoulaat dafa waxoon ni man Cheikh Abdoulaat am sëriñ de baax na lool waaye njuba ma doy. njub nag mooy li nga xamante ni mooy dimbale doomu aadama bi ndax dañuy wax ni doomu aadama bi lu mu mën di xam lu mu mën di jàng te njubul bu keroogaa day nekk saytaane goo nga xamante ni dafay nekk di yàq moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xam le ne njub mooy li am solo yaa jumlatil tulaab aleykum bi taati rahmaani yaa jumlatil tulaab. yéen gaa ñi nga xamante ni yéenay samay taalibe yéen mbokk jullit ñi maa ngi leen di woo ci lan ci topp yàlla waaye jaare ko ci njub te xam ngeen ne alxuraan sax dafa wax ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan suñu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne ci alxuraan ni ne leen leer ni yéen jullit ñi day andil naa leen téere goo xamante ne xéewal la waaye téere googu day li ci gën a am solo gën cee ëpp doole du lenn lu dul njub moo ci nekk nee na sikk nag amu ci waaye njub doo nga ci ne kon njub rek moo am solo Cheikh Ahmadou Bamba daal di wax ne yéen jullit ñi maa ngi leen di digal ci weer gi bu ñëwatee na ngeen koy ziare waaye na ngeen ko ziare ci njub xam ngeen ni njub googu moo ko mayoon moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xamante ne woo nañ ko ñoom gaa ñi ñu bëgg àdduna yi di ko wax ne yow Cheikh Ahmadou Bamba jéngal dem ci buntu buur yi ngir lan ngir am lépp loo xamante poñetuk àdduna la mu daal di taxaw waxam ju rëy googu noonu xaaloo lie irkan li abwaabi salaatini tamus jawahisa tuhni kulla maahini. Cheikh Ahmadou Bamba nee na gaa ñu bëgg àdduna yi nee nañ ma yow Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tey ngaa jéng dem ci buntu buur yi boo fa jéngee dem mu mel dafa leen laaj kon lan laa fay jëlee ñu ne ko taxus jawaahisa tuhni kulla maahini bu kër ga yow Cheikh Ahmadou Bamba di nga ci am ay cadeau yoo xamante ni dina la doyloo ci bépp jamono mu mel ni dañ koy wax ne yow soxna si wala soxna yi dinañ la dikkal kër yi dinañ la dikkal tool yi dinañ la dikkal waaye lan la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tontu fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya ayral hilmi wa diini. Cheikh Ahmadou Bamba keroog ba muy jàngale dafa jàngale mboolem ko xamante kilifa ga képp ko xamante bi yaa ngi woote diine képp ko xamante yaa ngi wax ñu lay déglu lan nga war a toogee moom la Sëñ Bamba jàngale ci bés boobu fa xultu hasbiya rabbi ma daal di leen tontu ne man Cheikh Ahmadou Bamba doy na ma man Cheikh Ahmadou Bamba fa xultu hasbiya rabbi ñu ne kan mu ne sama borom subhanahu wa taala waaye doo ci yem waktafaytu bihi te doyloo na ak moom yàlla xoolal wax jooju suñu borom subhanahu wa taala doy na ma te doyloo na ak fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi waaye lam ca teg mooy nag ndénkaane gu gën a am solo mu ne walastu raadiya hayral hilmi wa diini man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul
doyloowu ma gërëmloowu ma lu dul xam-xam ak diine. xoolal wax jooju ni mu amee solo ki nga xamante ni wax na ne moom li muy doyloo ci àdduna gii mooy xam-xam ak diine wala suraadi xayral xilmi wa diine. waaye dañ dem sax boo wax ne man Cheikh Ahmadou Bamba du ma yaakaar mbindeef du ma aju ci mbindeef du ma ragal tamit mbindeef kenn rek lay ragal mooy sunu borom subhanahu wa taala wala su arju wala axsa siwa maliki du ma ragal du ma yaakaar ku dul yàlla. ñu ne ko lu waral loolu mu ne li annahu jalla yuhnini wa yunjini ndax yàlla moomay day mooy ki may musal ci lépp luy loraange loo xamante ni mu ngi ñëw di dal sama kaw man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu borom subhanahu wa taala day mooma ciy musal. waaye du ci yem sunu borom it mooy ki nga xamante ni ci moom laay doyloo waaye moom ki nga xamante ni moo may aar su ma njàqee tamit sunu borom subhanahu wa taala ci boppam day moo may aar. daal di wax ne in kuntu za azanin aw kuntu za watarin daxawtu zal ayni habla rai wa chiini. Cheikh Ahmadou Bamba nee na su ma nekkee borom aajo wala ma nekk boromi tawat wala ma nekk koo xamante ni ku am ay itte la ñu ne ko koy mu ne daxawtu zal hayni habla rai wa chiini. yàlla mi nga xamante ni mooy borom aras nee na moom laay woo moom laay dey samay mbir te it saa yi ma ko defee sunu borom subhanahu wa taala day génne ma ci buntu yo xam ngeen ni loolu bëri aan ay bërëb yoo xamante ni sunu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wane na ko bërëb yoo xamante ni ay circonstances da koy dikkal waaye circonstances yooyu bu ñëwee rek mu daal di woo boromam bu ko woowee sunu borom daal di koy génne ci bërëb ci jamono yooyu. bokk na ci jamono yi nga xamante ni ci la war a njëkk a dajeek yi nga xam ne mooy tubaab yi foofee ca jeewal ba waral mu wax ne ayassa minillahu hinda jeewali iblisa isna day toho bi yaawali nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na naaguloonu moom sunu borom subhanahu wa taala iblis ca jeewal keroog ba nga xamante ni tubaab bi takk na gàngooram ngir jël si ma man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye nee na ca bés boobu day sunu borom dafa naaguloo iblis ba iblis jàpp ne man Cheikh Ahmadou Bamba échec naa waaye perte naa te xamul ne man woo naa sunu borom subhanahu wa taala njëkk ko sunu borom subhanahu wa taala daal di koy woo ci turam boobu nga xamante mooy yaa wali nga xamante ni yaa xayu yaa xayum la nga xam ne lu gaaw a gaaw ci wuyu ñaan la yaa xayu yaa xayum ndax Alxuraan dafa wax ne alif lam mim allahu laa ilaha illa huwa alxayyul xayyum nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala mooy ki gën a gaaw ci wuyu ñaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bëri na fi nga xamante ni da koy wax lakka shukuri hinda duyuri yaasul xusuri bila jalaahi yow sunu borom subhanahu wa taala yow yaay ki nga xamante ni day yow laay sant fii sama biir kër yi yow laa ciy woo yow yaay ki may dimbali bila jalaahi waaye nag ci dudu ak tengal maanaam wax ji may wax du ma ci ëppal lépp lu ma ciy wax day am fu ma koy teg man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kon bu ko defee noonu la toppee boromam moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci ay ndénkaanam tamit ci nit ki daal war a nekkee digganteem ak borom Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni anni ufawwidu ahwaali liman ajizu an haali anfusikum hajjal masakini. Cheikh Ahmadou Bamba biñ ko waxee wax jooju noonu mu métti ko lool ne ko demal ci buntu buur yi lam leen tontu sax dafa ne waaw anni ufawwidu ahwaali liman ajizu naka laay jooyalee samay mbir man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di ko jëmale ci buntu gaa ñi nga xamante ni kat ñoom ñii dañoo lott seen mbir bopp kenn ñi nga xamante ni noonu la miskin lottee ci ay mbiru boppam moom Cheikh Ahmadou Bamba kon xam na ne sunu borom rek mooy ki nga xamante ni moom la ñu war a wéeru sunu borom rek la ñuy war a wéeru daal di wax ni in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin da'awtu zal hayni abla ra'i wa shini biñ ko laaj lu tax mu ne wax wal muhinu allazi la say'a yujizuhu wa huwa al mukawwinu ma sha'a ya takwini moom sunu borom subhanahu wa ta'ala moom mooy ki nga xamante ni amul dara lu koy lottaloo ci kaw suuf waaye du ci yem moom mooy ki nga xamante ni mooy nekkal mbir te nu ko soob mbir moomu daal di nekkee kon mbokk yi foofu lañ bëggoon a lii lañ leen andiloon ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor gi di wax ne ñu ngi ñaanal ñëpp yal na sunu borom subhanahu wa ta'ala defal ñëpp jàmm ihdi jami'ana siratan mustaqim wa bi saqiqin kullana bila saqim lakka xitaabi yaa xaribu yaa mujib yaa man bihi lazzamani hayral ajib habli walillazina hatta aluhu biya hudan bihi li xayri nutluhu iyaka nahbudu wa nastahinu fa innaka almahbudu walmuhinu dalaltana bika alayka ya rahib ya man bihi yanquluhu kulla nahib ya sa sirata mustahima hablana hudan bihi yahbituna man hablana kon nag mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu